ma bëgg ngeen xam ni jàmbaar ji daan ko waxuma ak yéen ndax li may wax damay bëgg mu wër ñëpp dégg amul kenn koo xamante ne bii mooy ku fi nekk ku fi nekkul nanu man rek maa ci xamul njàmbaar ndax bu ñu demee yow ma nadduhu kulla unaasin bi imaamihim ba ñu taxawal ma allahu akbar boo léegi man la ñuy taxawal te bu ñu ma taxawalee moom laay taxawal allahu akbar jërëjëf Serigne Touba bu ñu ma taxawalee ni ma li ñu la bàyyi woon nu mu demee ma taxawal ni leen na mu demee kii tax mu demee fii bâtiment bee bu kenn jàpp ne lu ñu abandonné li kulli shay'in ajal te humuril insan ya'muru bi tadrij loo gis mu xew rek am na lu ko waral moom la ñuy wax naan lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole bâtiment bi doonul lu ñu mën a abandonné déedéet duma leen wax lépp nag dëgg la waaw dama leen di wax rek li nga xam ne moom ngeen war a dégg na mu doone woon jàmbaar démb moom la wane tey te bu ëllëgee moom lay wane parce que mënut a wane leneen fii yàgg naa leen a wax ni piste d'atterrissage fële la am fii avion dina fi wàcc fii dina mel nu ne wax naa ko ci annonce lay nekk li may annoncé ñëwoo man bu ma kenn yàkkamte dama am mission universelle moo tax ñu dénk ma xilaafa bu bees gi moo war koo organisé bu kenn defe ne nekkuma fi maa ngi fi allahu akbar maa ngi ci moom alhamdulilah rabbil alamin bu kenn defe ne nekkuma fi jóguma fi de billahi maa ngi fi ci moom waaye mënu ma leen a expliquer dignitéem ak ngoram ak njàmbaaram njàmbaar gi moom gis ngeen bâtiment bi bi ma leen di ñëw bi may ñëw fii di ko indil au tarde bi boobu boo ñëwee doo ko xàmmee ak maçon yi dëgg la wala dëgg la fële daaru ba ñu koy liggéey boo ñëwee doo ko xàmmee ak maçon yi bu ko neexoon def ni ñëpp di seexu di bës lii tànk lii ñëpp bu ko neexoon def Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatu